ñoom Diallo ñoom Poti amuñu seen fay. boo gërëmee doo def émission billaahi kontaan si ñoom bu baax a baax. mais Doudou tey final bi nu mu def ci yow. final bi lu rëy la def si man ndaxte itamit lamb. lamb mooy lépp. waaw te ñun ay ndaw lañu te ñoo gëm lamb. jotu ko est-ce que jot na ko waaw dëgg la. dañ kaa bëgg te yàlla tax kii moo ma préparé. waaw kii dañ kaa war a ANB si ginnaaw moo ma préparé. ndeysaan. depuis bu may doon ndaw. waaw ñëw Dakar. ci loxo yi kii lañ ma teg. dëgg la mu may teg lu métti. 4 heures du matin muy yeew ñuy ànd. dëgg la moo tax yàlla rek lañ koy ñaanal amuñu fayam. mais bu dee xaalis doxul suñu diggante. waaw ñoom El Hadj Ndiaye ñoom Mbaye Diouf amuñu seen fay seeseen jàpp nañ ci trop ñoom Omar Badiane ñoom Mamadou Dione ñoom Baba Dione amuñu seen fay sama staff ñoom tonton Adama ñëpp ñoom Cheikh Ndiaye ñoom. mais Doudou tey Caatu Yaraax ni mu bëree tey noo ko gisee. billaahi ñoom Basirou gaa yooyu dañ cee sonn dañ cee jàpp bu baax a baax. léegi di nga ñëw ci ñi nga sant ñëpp yaa ngi en direct di ko ñaanal rakam boobu wàññeeku suñu borom xaare ko arjana. léegi Doudou suñu lépp la kooku de see sonn. Doudou waaw. léegi dañu bëgg nga ñëw ci combat bi parce que dañu gis sa adversaire ñu jox la victoire bi nga jooy et puis wax nga arbitre yi bàyyi leen xëccu pour ñu bàyyi la nga bëri ak moom. xam nga tey ni mu abordé combat bi yow lan mooy ci sa gis-gis. xam nga tey balaa may dugg foofu. balaa may dugg foofu. non lu tax waru cee wax. non xam nga loolu. non yow yaa ngi ne amoo droit dugg fii. amoo droit dugg fii bay ñëw di wax. nag père garaawul. xoolal bàyyi ko mu xalaatam rek waaw xam nga loolu moom. waaw ñoom monsieur Babou ñoom ma laal yoon Mamarem ñoom Karim Sène dañ cee sonn nga xool ay gor jël seen alal yëpp def ko ci yow pour rien ko tey nga am ndam lu ndaw yàqal la ko. déet am nga ndam non ndam bi safewul safe na si supporters yi ndaxte itamit dañ kaa gëm xam nañ ne man du ma ragal du ma daw. buy métti dañuy dox dem si kawam mais xam nga tey lan moo ma métti. man lu ma ko génnee ci biti mu dóor ma ñaari coup ci biti. ay 3 coups. pourtant loolu la Pape Diop wax de. pourtant wax na ko fii de. rus samay fans. rus samay staff am kersa si ñoom am kersa si ñu ma bëgg am kersa si ñu may sopp ñu may seetaan am kersa si ñoom moo tax fayewuma. dëgg la ndaxte itamit góor rek lay doon. te amaana tey mbooloo bu ñu lay seetaan am na loo xamante ne war nga kaa rus a def. man ku xam Doudou Sané xam ne ragalul. kon tey bu taxawee mbër di ko dóor ñaari coup ñetti coup ba ñeenti coup si biti. te mënul feyeku ci biti la nekk de. boobu arbitre àtte na. barke Sëñ Fallu boobu arbitre àtte na. ok Lamine xam nga ma kii bu ma dooroon si biir géew gis nga nu mu ma jegee wallahi azim benn laa koy dóor mu wàcc. dëgg la rus naa dóor Caatu Yaraax ñaari coup billahi wal kitaab rus naa ko dóor ñaari coup mu résister ko. benn rek laa ko ñaan benn kese bu ma ko door bu nekkoon si biir. benn rek laa koy laal mu wàcc ñun dañu sànni suñuy coup comme bazardement noonu. ni mu abordé combat bi ñoo ko gisee. rafetul kenn rafetulu ko amateur xaaruñ ci loolu xaaruñ ci Caatu Yaraax lii mais moo xam lu tax mu def ko moom la concerné man li ma xam ñu ma jàppale ñoo xamante ne dañoo sonn ci man waa Caare Loog waa Gaage Modi ñëpp ñëw jàpp. waa Saloum. foo jëm. Ambey fa asinig. fu mu jëm Père Balla. mais fi mu jëm jar na laaj. Gidma fop. waa Gidma di nga Gidma. bala ngay dem ci Gidma bi dañ lay laaj ñi nga soxla ñan la. foo jëm Doudou. waaw foo jëm Doudou waxal ñi nga soxla. man. waxal sa bopp. non public bi waxal nañ ma ko. ndaxte xam nañ ne sama rêve yëpp. laaj ma public sama rêve yëpp. barke Seydina Mohamed. buñ ma waxoon ne suba ngeen bëre ci waa ak Franc sama gars yi dañuy ñibbi dañuy fanaan. kon sa rêve yëpp mooy bëre ak Franc. buñ ma waxoon ne suba da ngay bëre ak Franc fii si arène bi. sama gars yi dañuy ñibbi. dañuy fanaan xaar mais bu dul Franc kan nga soxla. non lan moo tax loolu lan moo tax Franc. bu dul Franc xam ngeen fi Franc non lan moo tax Franc. non xam nga tey parce que dafa soxla Eumeu Sène wala lan. non Franc moo soxla Eumeu Sène te bu soxla Eumeu Sène day jaar si man ñoom Gris 2 ñooñu yëpp dañoo soxla dañ leen soxla ñoom Quench ñoom doomu daangu laaj na mbër de. ñoom doomu daangu ñoom fils de Balla. waaw. gaa yooyu ñoom Aline Sey gaa yooyu yëpp dañoo soxla dama leen soxla ñoom Forza. waaw. man kuñ ma jox ma bëre si ñooñu. yaa Serigne Ndiaye cooli bari woon na ci mbapat bi. cooli bari na trop te lambu ju neex la. yaa Serigne te xam Ndiaye nga Doudou Sané ku ñuy jàpp karawam pour na ko
instant yi karaw amatul de. ah mais nag lamb ji nag dafa am ay coup. non yow xam nga nu mu demee maak wala moom ragaloo coup. ragaluñu loolu barki Sëñ Bamba. waaw ñoom Deep Kor def geste bu garaaw. geste bu ñu rafetlu ñëw gàlle indi ñu soutien bu rëy ñu ngi koy sant bu baax a baax. i ngid ma o fog séeréer ndaxte fop ndamtu in mo xa kiina reena arrondissement Fimela Diofior yayem simal Djilor in way ngid man am mar looj mar sulu mar fafako ka de ndam ten ñoom aso in xeke in fop Amadou in ngor ke ndena diaspora fe fop a ndam ten Paul Kasi amuñu feyam kooku tout le temps da ciy jàpp waa Basul waa Ñoojor waa Jirnda waa Joal waa Palmarin ñoom waa Palmarin Ngeej Palmarin Ngalu Palmarin yëpp waa Jifeer dañoo sonn ci man waa Nguñaan waa Mbusnaan ñu ngi ziare ñu ngi sant ñëpp ndaxte itamit waa Fissel amuñu seen fay waa Ndofane amuñu seen fay waa Bambey Séeréer ñoom DV production dëkkam ñu ngi leen di sant bu baax a baax dañ ci jàpp bu baax sama fan sa club bi moom wax dëgg neex yàlla bu ma mënoon lim seen tur yi yëpp ma lim ko ndaxte itamit xoolal depuis kalaf bi bu mu commencé 15000 la ñu cotisé fan sa club bi yëpp ñëpp ay def 15000 wala 5000 wallahi azim kii xam na li may wax. waaw dinañ ko jox. Doudou yorul dara wallahi lekkul deful tus la deful ngoram moo ko indi ci final bi. dama bëgg waa Diofior waa Fatick waa Fimela ñëpp arrondissement kuru séeréer nañ ko jàppale. moo yoon. yaa may dégg. mënuñoo jàppale. wallahi billahi wallahi tallahi lañ koy jàppale. ñun xam lan lañ jóg. man mii di koy entraîner ak Diallo ak Kulu Sal Escaf mu nekk roi des arènes. mën na koo ne de. wallahi mun na koo nekk mu ne petit damay ñëw Sal du ma ndékki kenn du ko xam muñ ak sama ngor. waaw lu mu demee noonu. billahi jox ko ngor la. jox ko micro bi. jox ko micro bi gannaaw jox ko micro bi après yow en tant que kii am na loo xamante ne tey man duma ko sañ a wax. waaw. yow yaa ngi koy wax bari na taxaw ci ginnaaw naan bu ko wax gannaaw bu moom moo ko sañ a wax ndaxte moo may entraîné xam na ma bu baax. waaw mais bu ko sañee sax moom mënu toog foofu. waaw ñeme ko wax bari na Lamine. waaw billahi wal kitaabi kii lu mu wax dëgg la. waaw des fois damay xëy yoruma dërëm du ma ndekki dem saal. dëgg la loolu day jàngal billahi waxoon naa leen mbër mu ne la muy xiife kenn xamu ko te saa yu waaye mbër day bekkoor. waaw koy bàyyi yaa ngi ne di ko waxal sa bopp te tey lañ mës a toog. billahi te waxoon naa la mbër mi bu commencé ndekki ñaari ndekki sonal ñëpp. billahi te mi ngi ne ndekkeekul te xoolal ñaata vidéo laa waxoon loolu. billahi yow dañ lay topp. gañ laa la waxoon ne la Doudou Sané bu ñëwee jommal leen boobu ñëwagoo. lamb dama bëre. waaw li tax ma gën laa jàpp dama bëri nga décortiquer si man wax ma ne Doudou Sané lu mu bëre te arrangé wu ma. waaw muy bëre mbapat parce que xam naa ko. warul bëre lii ci kaw. naxoo ma benn yoon dëgg nga ma jaar. bilaahi xoolal te man taalibe Sëñ Fallu la. non xam naa bi muy fausé te sa waay sa géew ba non du boobu. xoolal boobu sax fekk na mu ñor bu yàgg mais dama lay wax fa ma xamee sa waay rek. ak fa ma ko jàppee gis nga nit boo ko xamul mënoo see wax billaahi mais nit man daa am nit ñoo xam ne dañoo dëggu man genre yooyu laa bokk man Doudou Sané même bu amoon ku dëkk suñu biir kër mais Doudou du sa tee ma kàddu wax gu mujj kontaan nañ ci yow Doudou kontaan nañ sa kàddu gu bu mujj baax a baax nga na nga tàggatoo dem ñëw vainqueur des arènes nag ok mais Doudou Ndiaye Serigne Ndiaye waa foofu lañ war a wax instant bi ku ñu tuddul daal ku ñu tuddul képp ku ñu tuddul nañu xaar vainqueur des arènes vainqueur des arènes jërëjëf waa incha allah nañu xaar foofu jërëjëf incha allah mais makan na la delloo Doudou Sané Serigne Ndiaye muy sa bénéfice si kala bi muy kado ren ñaata combat wala Franc 4 wala 5 waaw ren bëre nga 4 wala 5 non 5 6 xaw ma sax fii 4 la dugg rajaxe ko jël final bi muy 5 non na 4 ans waaw avant muy ñëw bëre na waaw avant muy doog a ñëw ñëw kalaaf. boolee moom lamb ñu déglu ma de 4 la bëre saison yi 4 laa bëre daaw nga bëre ñaata 3 kon nombre de combats yi ensemble mën na Daaw 10 wala ak mu ren. jege ko de daaw ak ren 9 9 combats combats 9 victoire waaw léegi nga egsi ci gars te xoolal ñi mu daal léegi ma egsi si gars yi waaw man sama palmarès amul mbër bu ndaw ñëpp a nekk ay luur ay dër te daanul mbër mu bëreel 3 minutes 2 minutes billahi am nga ñaata boo kaw taxawee non bul ko compter nag awma benn kaw ëpp na benn awma benn kaw day tax mu daw man damay bëri di daan rek bàyyi nga dóore bàyyi naa dóore waaw kay bàyyi dóore wu ma sax yaa ngi dóore kay billahi gërëmal suñu yaay sa yaay dafa sonn. kooku bi si commencé day daanu yaay boy kooku du ma wax ci moom lu bëri maa ngi koy ñaanal yàlla
ak sama tante day ñëw billahi waa Gambi ñoom Bindu ñoom Maam Jaara ñoom Ayda Badiane dañ cee sonn ñooñu yëpp billahi moom daa bëgg yaay aywa waaw jërëjëf sama yaayi Diofior ñu ngi ñaanal ñëpp jaamu merci ndax de Diofior ñëpp laa yaayoo parce que merci xam nga ne dinaa la seet si Diofior loolu nga war a def matériel la billahi inshallah ok amul benn problème merci Doudou ok inshallah yor naa sa numéro naa la woo champion laay soog jaajëf Doudou jërëjëf merci beaucoup jaajëf jàmbaar merci beaucoup yàlla na la final jërëjëf Doudou ngi noonu borom